sëñ Pape comme ni nga ko waxee sump moom garab la gu bëri njëriñ ci partie yëpp nag muy ci wàllu reen bi ci wàllu xas bi ci wàllu doom bi ci wàllu xob yi donc kon partie yëpp am njëriñ ba ci dég yi sax parce que garab gu mystique la aussi parce que mag ñi dañ ciy liggéey donc reen bi moom baax na ci ñi nga xam ne dañu amee rhumatisme exemple mooy tànk yu metti bu ñu amee reen bi di ko utiliser baax na ci ñoom ñi nga xam ne dañu amee goitre dafa naa waxoon nañ ko fi fan yële sax am na ko ma ci woo ni ma goitre bi wér na ginnaaw yàlla ci loolu bu ñu amee goitre aussi sump baax na ci moom xam dañu amee infection urinaire aussi bu ñu amee reen bi tamit di ko utiliser di ko baxal di ko naan baax na ci ñoom wala ñu koy xooj di ko naan reenu sump ñi nga xam ne ñoo amee colopathie fonctionnelle aussi moom it feebar la bu bari léegi ci jamono ji su ñu amee reenu sump bi moom it di ko xooj wala ñu koy baxal di ko naan yàlla mën na leen saafara ci xob yi mag ñi daan nañ ko jël di ko boole ginaaru olof ginaaru olof mooy ginaaru ordinaire di ko togg di ko faj di ko jox ñi am hépatite ñu di ko lekk faji hépatite B waaw maanaam nga jël xob yi xob yu bëri nag lay nekk da nga koy togg ba mu ñor ba bëri nga jël ginaar gi toggee ko ñu liggéey ko ndox moomu supp ko togg ko waaw lekk ko naan ñeex mi mais day nekk ginaar ordinaire du nekk ginaaru élevage donc baax na ci ñi nga xam ne dañoo amee hépatite ñi nga xam ne dañu amee digestion bu sekkee seen digestion li ñuy lekk du rees wala du gaaw a rees moom it bu ñu amee xob yi daf ko infusion di ko naan tamit yàlla mën na leen a saafara ci loolu ñi nga xam ne dañu amee ballonnement du ventre mooy biir bi nga xamante day jooy di yuuxu fu mu toll bu ñu amee xob yi daf ko infusion di ko naan tamit yàlla baax na si ñoom fruit bi tamit baax na di ko macc lu bari sump ñu bëri xam nañ ni baax na ci tension buy yéeg ñi nga xam ne dañu amee hypertension suñuy màcc sump bi dina koy wàccee dina ko régulariser ñi nga xam ne dañuy amee constipation biir buy seere yu sul seere ñoom it bu ñuy màcc sump bu bari dina leen lâcher dina leen yóbbu ba ñuy mën a dem toilette normalement ñi nga xam ne dañu amee biir buy metti aussi bu ñuy faral di màcc sump bu bari tamit yàlla mën a leen a saafara ci biir boobu jigéen ñi nga xamante ne dañuy nàmpal te am problème mu meew soow bi du génn wala bari wuñu soow ñoom it bu ñuy màcc sump boobu mën na yàlla mën na leen a saafara d'accord ba ween yi dina am soow ñoom soow waaw d'accord kon daal da ngay gis ni Pape sump baax na ci yooyu yëpp yooyu yëpp mën na ko saafara waaw kay macha allah voilà sump am na njëriñ léegi nag bëggoon nañ xam dosage yi nit ki ak posologie bi daal ni mu koy utiliser mais ki amee goitre bu amee xas bi surtout wala mu am reen bi daf koy baxal bu ci amee benn quantité bu yem rek daf koy baxal di ko naan léegi su koy naan noonu di ko naan genn wàllu kaas suba ngoon day fexe mu am ci xob yi d'accord xobu sump yi su ci amee ci xobu sump yi mu def ko sunguf wala mu def ko comme roof jigéen ñi ni ñuy defee roof maanaam bu dee xob yu tooy yi la da koy dëbb ba mu tooy mu di ko taf ci goitre bi fii ci put gi waaw fekk mi ngi naan bële fekk mi ngi naan bi ñu waxoon sax reen bi wala xas bi léegi nag xob yi moom bu tooy bi lay jël tuccal ko di ko taf fii su fekkee amul bu tooy bi day jël bu wow bi def ko sunguf su ko defee sunguf di ko jaxaseeg lu mel ni karité di ko ci diw moom it léegi di ko ci diw en même temps di naan bële bu ko defee yàlla mën na ko saafara insha allah d'accord loolu yaakaar naa kon leer na kon ñu ko dégg tey def te fas yéene koo def ñëpp yàlla na si yàlla defal ay résultats kon xam naa ñu bàyyi la nga tàggatoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum asalaam wa rahmatullah.